réussir dafa doon loo xam ne kenn ku nekk ci ñun da ko bëgg waaye réussir dafa bari façon. am na ñoo xam ne suñ amee soxna réussir nañ, am na ñoo xam ne suñ amee njaboot réussir nañ, am na ñoo xam ne suñ amee ay diplôme réussir nañ, am na ñoo xam ne danoo bëgg a réussir ci seeni liggéey. réussir ni mu bëree ay façon noonu la bëree ay jafe-jafe ak i gàllankoor yu la ko mën a yàqal, yu la ko mën a xañ. tey nag ci sunu vidéo dañ see indi ñeenti gàllankoor yoo xam ne su nekkee ci nit pour mu réussir tey jafe mën naa yàqal nit ki dundam. nit ki su fekkee da koy yéeg ci yaramam na fexe ba mu deñ ci moom, lu ko moy gaa yi dinañ ko rawee lu bari. bi ci njëkk mooy tayel. tayel bokk na ci yëg-yëg yi nga xam ne day tax nit ki du gaaw a réussir. mooy li nga xam ne day tee képp ku tege ci yoon ngir bëgg a dem, day tee képp ku tege ci yoon ngir bëgg a àgg fi gaa yi àgg. ndax saa bu nekkee ci yow dangay mel ne yow mënoo def dara ci sa àdduna. loo nar a dugg bàyyi ko, moom dalay yëgloo ak néew doole. day tax nga doon ab yambar, day tax sa yaram du nangoo dékku metit, day tax say yëngatu wàññeeku. li ci gën a grave mën naa tax sa yaram du màggee ni mu war a màggee. moom mën nañ koo xaaj ñaari xaaj. bi ci njëkk mooy tayal bi nga xam ne sa yaram moo koy def. ñaareel bi mooy tayal bi nga xam ne sa xel moo koy def. waaye ñaar yépp a dansé ndax mën naa tax nit ki du réussir ci benn mbir boo xam ne jóg na di ko def. tayal day indi sikk sàkk ci ay jëf, te sikk sàkk saa bu ñëwee day yàq jëf. tayal lim la mën a yàqal ci sa dund bari na lool. mooy tax say moroom raw la, loo dugg doo ci am jeexintal bu baax. fu la dalee loo nekk doo ci gis ak yokkute. ay gàllankoor yu bari mën na la ko indil. mën naa tax nit ñi bañ la ndax doo am benn njariñ ci ñoom. waaye na sa xel dal, dinañ la jox solution bu koy faj. bi ci njëkk mooy del nelaw yu doy, rawatina guddi gi. ñi nga xam ne seen xam-xam dafa màcc jëm ci wàllum pàcc nee na nit ki war na di nelaw lu tolloog juróom-ñetti waxtu saa su ne. ñaareel bi del def sport ci suba gi. soo yeewoo lu demee ni ki daw wala dox, ndax ñi nga xam ne seen xam-xam dafa jëm ci wàllum pàcc nee nañ dox bokk na ci sport yi gën a baax. même yeneen sport yi soo ko mënee def ko. ñetteel bi saa soo yeewootee suba teel del sëlmoo ndox mu xaw a sedd. ñeenteel bi del faral di reeree lekk yi nga xam ne daa bari vitamine ak moytu lekk yi nga xam ne daa bari cholestérol. juróomeel bi del limité waxtu yi ngay liggéey, maanaam bul liggéey bis bi yépp, dee ci boole noppalu. juróom-benneel bi del moytu di naan boisson yi nga xam ne daa bari gaz. del faral di naan ataaya ba café. juróom-ñaareel bi del moytu di toogandoog ñi nga xam ne amuñu dara luñ bëgg seen àdduna. del toogandoog ñi nga xam ne saa su ne ñoo ngi ci li defar seen àdduna. ñooñu dañ lay yokk doole di la dolli ak góorgóorlu. juróom-ñetteel bi xamal li nga bëgg ci sa àdduna, xamal li la tax a jóg. su fekkee lu baax la bul nangu dara lu la ko yàqal. yi bokk na ci yi nga xam ne day dindi tayel ci dundu. yow mi nga xam ne danga bëgg a réussir
fexeel ba mu dañ ci sa dund. ñaareel bi mooy gaaw a bàyyeeku. dafa doon loo xam ne fu nekk ci yow doo mës a réussir. mën naa tax loo dugg doo ci yàgg. loo dugg dalay gaaw a soof. loo dugg su mettee nga daw. ndax ki nga xam ne daa gaaw a découragé maanaam bàyyeeku kooku du mën a am xolu muñ bépp gàllankoor bu ko dëgmal. dafa doon mbir moo xam ne day tax ngay deltu ginnaaw ci mbir yu bari yoo xam ne danga koy def ci sa dund. day rey sa kàttan, doo amati kóolute ci sa bopp, dangay ragal ngir songu yenn mbir yi. kon su nekkee ci yow dina jafe lool nga am ndam maanaam réussir. moom day tax doo def ay jàngat ci say njuumte. gaaw a découragé wu baaxut ci dund. gaaw a bàyyeeku mën na laa xañ loo mënta amati sa àdduna. waaye nag bul jaaxle, fu nekkee ci yow dinañ la wax noo koy moytoo. bi ci njëkk mooy wóolul yàlla te xam ne lu am moom la. nangu ay ndogalam. ñaareel bi bul di xalaat ci sa xel mukk lu koy indi. ñetteel bi del moytu nit ñi nga xam ne danoo am ay gis-gis yu bon. bu leen di diglu. ci misaal nga doon def examen daal di échec, am ku naan la xamoon naa ko, njàng mi moo la jubluwut, bàyyi ko te nga dem liggéeyi. ku mel noonu bul di ko déglu, day tax nga découragé wu. ñeenteel bi del jéem a régler say jafe-jafe ak say gàllankoor te nga am kóolute ci sa bopp. soo mënul régler say jafe-jafe maanaam say problème, bul di ko xalaat saa su ne. del fexe ba li nekk sa kanam bul ci defaat jafe-jafe bu ni mel. juróomeel bi del toftale say bëgg-bëgg. juróom-benneel bi del def sport saa su ne, dalay dimbali ngay fàtte yenn jafe-jafe yi. juróom-ñaareel bi doonal muñkat. mbir mi lu mu metti metti muñ ko, del demee sa jom. gaa yi dañuy faral di wax naan ku ragal mettit doo masa réussir. juróom-ñetteel bi saa su ne del jàpp ne li ngay def dalay jariñ di jariñ sa waa réew. juróom-ñeenteel bi amal ngëm-ngëm ci li ngay def dina masa baax. li bokk na ci li lay dimbali ba doo gaaw a découragé. ñetteel bi mooy ñàkk def ay jàngat. nit ki fu mu toll dafa war di def ay jàngat ci dundam, di xalaat ci lu ko mën a jëmale kanam, di xalaat ci yoon wi mu war a teg tànkam ngir àgg fi mu bëgg a àgg. nit ki dafa war di def ab jàngat ci gàllankoor yi koy téye, gàllankoor yi tax munta àgg fi mu bëgg a àgg, di xool yoon yi nga xam ne fu ci awee dina mucc ci gàllankoor yooyu. nit koo xam ne di jëfandikoo xelam ci musiba rekk lay dugg, du xam li mu war a def, day yomb a nax te du gaaw a réussir. kon xalaat ak di def ay jàngat ci xew-xew yi am ci sa dund dafa bokk ci liy tax nga gaaw a réussir. ñeenteel bi bul sippi mukk nit ñi say problème. léegi-léegi nit day am ay jafe-jafe wala ay résultats yu bon ci li muy def, waaye day tege ne nit ñi ñoo ko teg ba mooy waral mu mere leen ba du leen laaj lu ko mën a génn ci jafe-jafe yi. te loolu mën naa waral problème bi gën a jafe ci moom, ndax mën naa ñàkk bañ a xam li mu war a def. nit ki nga xam ne daa teg ne nit ñi ñoo ko teg ay problème am, ñaare foo ko fekk du mën a muñ, day ñàkk ay xarit ak képp koo xam ne daa ñëw ngir dimbali ko. waaye yow mi koy def bul jàqi
indil nañ la ay solution ci jikko ji. bi ci njëkk mooy danga war a doon ku toroxlu. danga war a doon ku oyof sori lépp lu xeetoog rëy layru. ñaareel bi bul topp sa mer ba mu ëpp, fexeel ba mën a contrôler sa mer. ñetteel bi amal kóolute ci nit ñi nga xam ne leer na la ni bëgg nañ la, di déglu seeni conseil, di jël yi nga xam ne moo dëppook sa dundu. kon mbokk yi lii lañ leen indiloon mu doonoon loo xam ne dañ ko gëstu woon ngir baaxe leen ko. ñu ngi leen di wax ngir wéy di abonné ci sunu chaîne, waaye bu leen fàtte bës cloche bi ngir mën a jot ci bépp vidéo buñ fi dugal, ak di partager sunuy vidéo ngir yaatal liggéey bi.